jërë ngeen jëf amateur yi ko combat Modou Lo ak Eumeu Sène bu ñu ci jugee te doyluñu nañu wutali aéroport Léopold Sédar Senghor ne sagar la fay xeeñ bu julle moo nar a dàq mortal combat. Observateur nañu agence des aéroports du Sénégal di ADS ñoo nar a jëm ci defante seen digg ak aéroport bus service di génne na kuréel goo xam ne moom la ñu dénkoon wàllu dem bi dikk bi ca boobi la aéroport defante ba journal bi nañu nan naa yegg sax ba ci aéroport boobee ak cooxe am ca liggéey ba $1 milliard ci suñuy koppar yéenekaay bi nañu waa aéroport bus service moom la ñuy laaj agence des aéroports du Sénégal anki dina kay moom la muy laaj moo di ndax ku ne woon ñi yëngu ci société civile gi corruption mi ngi seen biir di mbuxum ne dinañu ko gëm yéenekaay bi nañu moo am kuréel gi ñu naan Civicus cib gëstu bu ñu def la ñu feeñal moo di corruption du guerre mi ngi ci biir société civile gi li ci xët u njëkku Le Quotidien mooy lu aju ci passation des marchés yeeg nit ci njiit réew mi Macky Sall doxalee yéenekaay bi xëy ñu xamal ne Macky Sall décode tout maanaam passation des marchés yi la ca doon andil cool la ca doon yeexal liggéey bi ba nga xam ne léeg-léeg dafay indi ay gàllankoor Macky Sall teg na ko ci taabal ji lijjanti ko ba mu ne cook. Observateur nañu njiit réew Macky Sall am na leneen lu mu def loolu dees na ko lijjanti waat ba mu ne cook mu di lan cumul de mandat yi nga xam ne da ko doon bañ ci réew mi ne nit dootu fi jël pépp di jël pifit nekk ci réewum Sénégal amee fii ndombal tànk amee fële ndombal tànk ngarale gi Macky Sall dane woon da koy dindi ba mu set wecc journal bi nañu Macky ma ko waxoon dañaan na ca ba set wecc ne it li ñu naan patrie avant parti Macky Sall safaan walay doxee léegi parti bi la jiital soog a jël patrie bi teg ci direct info xëy di laaj ci njiit réew mi Macky Sall ak li mu songandoo yëpp ndax dana ca génn askan wi tëgg seen gémmiñ aw fële di wooteeg wàllu ndax jamono ju metti woy politique yi di ko taxaw jëm ci élection locale yi justice moom it fare fële di laaj wàllam lii la direct info xëy boole di laaj ndax Macky Sall dana ca génn am deet ki génnagul ci mball gi di Aïda Ndiongoma ca camp pénal enquête dina kay xëy na ci mbiram sandarma yeeg enquête ba ñu doon def ci mbirum Aïda Ndiong enquête dina kay nañu noppi nañu ca ba jébbal ko tribunal ñu fekk ko ci populaire moom sénatrice ba woon ak i kàddu yu mu dénk lenn ci jegeñaaleem ya ko seeti woon ca kaso ba leneen Aïda Ndiong wax moo di ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar yi ñu ne moom la toogaale ci teranga Aïda Ndiong ne gaayam yi loole lépp moomu ko dañ ko dénk populaire nañu moom Aïda Ndiong ma ca kaso ba ak ñeneen ñu ne woon ci nguurug Abdoulaye Wade te jiitu woon ko ca kaso ba ñooñee ñëpp la waa parti démocratique sénégalais bëgg a boole wàcce leen kaamil ngir ñu génn ci kaso bi libération mel ne ku naan leen bu leen ca fàttewaale Tahibou Ndiaye nañ jiital cadastre la woon bu weesoo coowal suuf li ñu koy toppee am na leneen lu feeñati ci ay mbiram lan la libé di libération nañu moo di parc automobile am ak bu njabootam ne waa Ndiayeen di Tahibou Ndiaye waa këram li ñu amee ci wata booy xayma njëgg jéggi na $1 milliard juróom benn fukki million ak juróom la ñuy toppee avocat bii di maître Ibrahima Mbodj la Sénégal journal bi nañu maître Ibrahima Mbodj jamono ji moo nga ca kaso ba ñetti ati kaso la ñu ko tëj ñaare lay tëdd ndaxu njuuj njaaj ak jalgati gokk ñoo ngi ko koy toppee toll ci juróom benn fukki million ak juróom gu ñu da koo def ci kër gi di DMSA moo tax mu mujj ca kaso ba kaso bu Thiès am na gan Observateur ak L'As nañu lig Nicolas ma ne woon ci Rëbës bi ca kaso Thiès la fanaan ma dem ci li nit ñi nar a yendoo tey mu di combat Modou Lo ak Eumeu Sène sunu lambo xëy ca boole ca kit di laaj ndax Modou Lo gonek Parcelles gi Modou Lo gonek Rock Énergie gi ndax mën naa jaaxal Eumeu Sène Observateur xanaa ñu moom Eumeu Sène jaaxal ko yombul fëkk yóbbu ko mbër la mu ànd akuk dal mbër la mu ànd akuk teey mbër la mu ànd ak sérénité Boy Kayre di ko dànkaafu ci la Sénégal moom Eumeu Sène di ko xamal ne na def kemtalay kàttanam tey foogu ba Modou Lo bañ a jaar ci ay flamme fa ñu ko jaar romb na ay flamme bruit populaire seen nas ndaw la suñu naan Aïda Cissé di liggéey ca banque bii di banque de l'habitat du Sénégal yéenekaay bi nañu fukki at ak benn moom Aïda Cissé liggéey na ko ci banque waaye benn Samba Boy moo ñëw def ko jëf ju ñaaw waa ji dafa ñëw am lu mu wax laaj ndaw si fukki million ak juróom ndaw si yëkkati fukki million ak juróom jox ko waa ji tegaat ci ñeenti fan dellu si waat ca banque ba waxaat la mu waxoon laajaat ndaw si yeneen fukki million ndaw si yëkkatiwaat si yeneen fukki million joxaat ko